une délégation de Hamé, Mononio, Andamoule, Nanio. Political university. Ah, university. So, okay, I'm university politics. Okay, buddy, You know, Kerewan. Allah benu ndo ñiñata sentare bi nga xamne mom ngeen ko téro refetna Allah yo ñiñata rangé bi tamer ñiñata refetna wa shalla mol siata mune tan ñi bari len simitew bi oto ni ko commandant wala ñi sabé wala ko ha du féké né dañ wañé commandant ci bir fila léka ñi mitin ci ba kéno jang nga mëna am a façon mitin bi sefet kerewan fi oto kerewan ko la lim do ko bari bi kon kerewan am na bi ñu def ñi ñu maga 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 oto do ko mi ngi do jang kon ni ngeen bi nga xamné mom ngeen fi def wala me ko doké ma jang ko sa musa mune xamna né magam ko xamné Ibrahim Majan ko samusa do ma ke ba singate mo ne magam ki nga xamne moy ke ba singate ñoo ñi ñu wé anda ak li ko neté neti fi do ne xamul fande bari jang waye bi fi mo ne dem na ci rota mo ne gaay jël ne ko ko ci defare ñu ya ke bi man ci lam badi mo ne do ko sé mom adama baro ragal ñu baddu mo de tel karam bi lay tel do karam bi bari bu kay du len de jangal ñom ñoo de jangalé oto badibu kon wa badibu dina no la yene ne ni ko dola do yebu na ñew sen bi da fare len na akhri khalis dina no la do mu na ñew ye bi mo du bi ko ko def rek nga def len def sen bir bo ye filin nga re ran len ko rek ki no la badibu lolu du mu na am ci bir badibu ko oto badibu jang kon badibu fi nga jiki balé so do am lay fi yaakar bu maga ma ci bir badibu fi ya de no ko mu ne do ko se mu wax lolu ya kele def nañ ko ya ke defat ko gambian ko le badi bu ko lon ne kon gambian si xam nañ wa badi bu ci wani election mo badi bu kon wa badi bu de solution o kali karbala mo ne den ka len ko ko election bi ko ni ko solution mo ne fas ci ko election bi gambian am ni ko solution do de ge gambian moy ko election bi ari mi aju be ni mo mel na ro jambi mo ne so gi set lo ni nga ay ni nga xam ne mo ñoo ñu anda fi mo mu politician dal le ñoo ñu de mi yaaga ci politique ci xam len dara ci bi politique ay borom xam xam lay woto ni wo bende ko mu fekke ne ñu tamit ñu ngi bokku ci gannaaw wo ci lam de ñu jé mu ne rag mbolé ragal bo xamné amna ko ñu bandalé légui ragal bo mu yëm jéxna man sa kunda bu ya man sa ko gorné yi de ci lendi mbak mu ne ñu ngi ragal torop wala ya kem bi mu ne lolo tax ci be bori mbori mu ne da ko neexa ci ma sa bëgg not la mu ne yo tok mu ne yo tok ma ko xali mu ne ñu ragal ko ila ay dina ñu ta campagne ko la daane am la ñeel dans 57 ñu ne fa ko xamne fofu lay wara def campagne ko la daane ñu wara def sen campagne bi ñu mi bondi jeel yaay geene fa joom mi bari bu bondi jeel yaay geene fe bari ko saame bondi jeel geene fa saame sandu bondi jeel geene fa sandu ye wulli bondi jeel geene fa wulli parce que les failles aussi bon mon bon y'a l'homme n'est quoi y'a qu'un des malheurs qui n'a mal bon ta mon pas tout ce que pour faire une minute moi j'ai mon édule pas d'air voilà qu'un des mannages bon moi j'ai mon pas de bouffi mannages la gnon ici de South Bank mais de South Bank pour quoi même de South Bank ouais n'est n'est que South Bank lolo qui n'a amené tu n'es pas pas mon pas ouais bien d'ailleurs bloc le gambia boka bien n'a pas d'ailleurs boka bien guerrier qui l'in de soko qu'est-ce qu'il s'est allé bon n'est que pas waye tay do mi am nga dafa ciono ci loxo bi ne ta bondi o blo ko defé gene ko ci loxo ko sok december dem dem pour wa gambia allah do ko fere sel ligay bangi ni am le yo taw fi ala di ko be mu president ya si dawul mu ne ya kara bi yeb moy tok president mon do ko ne bi di ko sobo dafa mel ni so ale bi dit dala marchandiso wa sa marchandis dala marchandiso mu president ya mo le ma mo marchandisa mu balu president la mo ta mu ngay def lu ko neex
banta promo majanju defi bari ñune way reñ ana fulamu lebe ñu la mo morom am ne bu re rel adanta ñu kanajan bu re rel ya gana yu defi yow aka fo le dunia mu tri sebal len wane am na ñetti fan la lu ema bi betay abin sama ak elik bari ku mo ñe men fre way le wax daw di teki ku mo ñe men fre e wa jor di teki ama long mom xam ko Munal mom ana la baro bi taxaw sen karam Ousmane Daba dimbalé mo né doomi Ousmane Daba la Ousmane Daba di mo solo na wul wa koro mo sé do uppur na ay doom ño xamné def lem jul ci bir ay dal lem lu ko di waye mom moy ay doom yi nga xamné mo ñam la jul ci bir proté wala akem bi wala lolo tax kabi ya muta ñu ko tié ya soro ñu tej ko ni ali ya soro mo do ko sé ñu tej ko ci lan dal la parce que mom dañ ko ragal ya lon ne ko lon di ci xam nañ né Ousmane Daba borom xam xam la ndo wala ko tam ko xam xam mo day yobu rew man ci kaw go go ne ko ne ngi da bu baabe da la jël alquran na gëram bu baabe da soro xaram bo wax taan way da ngeen yasi bu baax da ngeen ci ak mu ndiya da ñu mbaw ko ne lo xamné bu da ko ne lo du dé doxal rew mu ne mota gambia sem boole be jang fer doole mo fi nekkan ari muta ték ci sélen ko ari soro tédi len ko ari bay do ko la xalen ko ci limi ré len ko wala ken di gambia té mu ne lo lo ta gambia té
bandiole mkala bandiole mokuruna mala abinabulu jumala e ayinim fojefan e la fondin kenya donko dollo da kaidan niko APRC nyinan e boytale e baro mandiya modole medialon ko edel malimani afenna edel lamiro fe yayam abdul aziz fufay edel yamira yayam alayo dale abdul lawsiri wasira nakan ko be melson do mokonol man laud larade e ken nonim fay kuma jama fo e dame alonko akonga hakilo du bake bake e campagne mbake kan e ngadwa financier ne bake e ya obedame o falon ne ala manse abanda e ken nonin kwa kwale sono di be konton birin katon fokana bula koenala e anindiamu labe dawran ne akay mo be konton e ayin fan itande ko e mbetembo men dokata ku balle be ke kan e kwale sono mol be kada ku menna e o mandan nuko ndi moma e ay diamo fananke ka e fonninkol diamondi ya ko momo ni na atari e batel la kando wande e ba ara ya marole kan purga e ni mokurun support a kandi misilmon la ko bi atebota jele e asawnda kwale sono no madame alonko atefan la tanin nako ni le mutonyati e wala fana mutonyati andum misilmon be nyantala la wala ka e ken neunin ka kondanta bakele e tumala menna abenin kuma fola anin konta noni ni se wolon e ala tendu alhamdulillah ala adema faboda nim pati kurun ro dame alonko kuru ya fere dada e bodoron nela ala baraka baake ngal konton birin kato fukana bula ko enala alnal badi malon ibrahima amin kibaru.